ni la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi quelle façon le président de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp ñu ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li ñu ko wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom lañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a joxe doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan daañu ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. bokki teewlu seen xibaari Sabadombcom nit ak Sabal TV asalaamu aleykum tey la gaawu ñetti fan ni koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak ñaar fukk ak juróomi fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett noo ngi ci juróom ñaar fukk ak ñetti fani noor xibaar yi ci wolof Sabal xëy bind li gën a fës ci xëtamu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi li bokk na ci mu soxale Yewwi Askan Wi ñoom nag dinañu wàcc ci mbedd mi ñaar fukk ak juróom ñeenti fani mars ngir xeex peexteeg démocratie ginnaaw tekkaaral gu gàtt ñu ngi ko xam ne ci seen janoo bi ñu doon amal ak taskati xibaar yi ci àjjuma ji ñaar fukk ak ñeenti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ci noonu jàpp nañu amal doxu ñaxtu ñaar fukk ak juróom ñeenti fani mars di bis bu jiitu layoo diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Abass Fall bokk ci jaamuri lëkkatoo gi dugal na càkkutéef gi di li Déthié Fall xamle wér gi yaram li desoon ci neexal yi aju woon ci mbas mi des na ko fay ci ay bis bi di ñëw ci bataaxel bu ñeel mbootaay gi ëmb kuréel yi xeex ak yelleef liggéeykat yi wér gi yaram te Mballo Dia Thiam xam jiite ko xamle nañu ne li desoon ci payoorug neexal yi aju woon ci mbas mi des na ko fay ci ay bis bi di ñëw njël li fesal na ne jëwriñu kopparal gi ak njël li moo badd koppar yi jëwriñu pañ meek ndimbal li lijjanti gi di Sinamal egsi na ci Ndakaaru jamono ju jaaxle jeexee ci way jëfandikoo yi foofee la njàqare jaaykat yi ak Auchan tàmbalee Sinamal mi di lijjanti yaxantu gu mag egsi na ci Gëbrëg Sénégal saa seen bu mag bi joxe lu ëpp fukk ak juróomi junni yu ñu mën a jëfandikoo te ñu defaree ko fële ca Siin ci ay njëg yu yomb ma nga ca Mermoz ca cité PCC yi ca jawoon ak ay njëg yu xéwalee ay junni jëndkat yu bëgg bir yu baax gaaw nañu wutali Sinamal bokk yi ak yeneen ponk ñoo nekk taxañu xibaar yi bu ngeen taxee loonu dikk ci yaatal gi Dame Diop Sa Touba moo nekk ci xarale gi feggoog Nogay Jeng ci lotaabi gi jërë ngeen jëf bokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi Sabadombcom net ak Sabal TV yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wolof ngeen mën na teewlu itam fële ca rajo Jàmmo FM ca Nottoguy Jama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ca Mouhalim Info Sa Touba TV xibaar yi dañu koy dooree niki nanu leen ko junjee woon ci la gën a fes mu soxal nag waa Yewwi Askan Wi ñoom nag dinañu wàcc ci mbedd mi ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani mars ngir xeex peexteeg démocratie nu teewlu ci Fatou Gueye Fall. ginnaaw tekkaaral gu gàtt lëkkatoog Yewwi Askan Wi fas nañu yéene wàccaat ci mbedd mi ñi ngi ko xamle ci seen janoo bi ñu doon amal ak saabalkat yi ci àjjuma ji ñaar fukk ak ñeenti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ci noonu jàpp nañoo amal doxu ñaxtu ñaar fukk ak juróom-ñeenti fani mars di bis bi jiitu la yob diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang Abass Fall bokk ci jàmburi lëkkatoo gi dugal na càkkutéef gi di li Déthié Fall xamle ci geneen wàll itam lëkkatoo gi ñu ngi waajal yeneen yëngu ngir lootaabee doxu ñaxtu ci mbooleem ñeent fukk ak juróom benn gox yi ci réew mi beneen dox itam jàpp nañu ko ñetti fani avril atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñett di bis bi jiitu màggalu ku jonnuk Sénégal
bu nu sukkandikoo ci Déthié Fall lëkkatoog Yewwi Askan Wi taxaw na temm ngir jàmmaarloog Macky Sall ak jubluwaay bu mu mën a am wala ay jumtukaayam ngir jaay doole dinañu wéy di xeex ak moom ndax tolluwaay bi romb na jëmmam di li mu xamle. Déthié Fall jàpp na ne kenn rek a waral guddi yu lëndëm yi réew mi di dund fan yi te mooy Macky Sall. njiitu réew mi Macky Sall tàbbal na Sénégal ci guuta ndax jaay doole gi mu nekkee diggam ak ku jégi loolu tax na Déthié Fall di woo farandoo ak soppey lëkkatoo gi ñu ànd takku muy xamle ne xeex bi du gàtt ak lu mën a xew danoo war a dëgër te takku ndax Macky Sall li mu bëgg mooy yàq dëkk bi ci xañ nit ñi seen yelleef ak di jëfandikoo lu ko yoon mayul jubluwaay bi tey mooy sàmm péexte ak démocratie di li Déthié Fall xamle waaye itam demuk Macky Sall ak bokku képp ku bëgg doonub la wax ci jongante yi tànn njiitu réew yu février atum 2024 Fatou Gueye Fall ngi saabal. jaajëf soxna Fatou lu ñel nag wér-gi yaram li desoon ci neexali aju woon ci mbas mi des na ko fay ci ay bis bii di ñëw Hadji Bara Gueye dikkal nañu ci. ci bataaxel bu ñeel mbootaay gi ëmb kuréel yi xeex ak yelleefi liggéeykat yi wérgu yaram te Mbaalajo Caam jiitu ko xam ne nañu ne li desoon ci payooruk neexal yi aju woon ci mbas mi des na ko fay ci ay bis bii di ñëw njiit li fesal na ne jëwriñu koppar gi ak njël li moo badd koppar yi jëwriñu paj mi ak ndimbal li ci dogal bu limub juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar bu fukk ak ñett fani mars atum 2023 ci la jëwriñu kopparal gi ak njël li yónnee koppar yi jëwriñu paj mi ak ndimbal li ñeel payooru li desoon ci neexal yi aju woon ci mbas mi ñeel liggéeykat yi féete ci bokk moomee li ci ayu bis bii di ñëw kilifay asasa ngi rafetlu doxaliinu jëruñ ju njëkk ji ci taxawaayam ci mbir mi ginnaaw ba mu dalalee waa ànd gësam ci juróom-ñaari fani mars atum 2023 ci njàppandaluk jëwriñu kopparal gi ak njël li ñoo ngi sàkku ci jëwriñu paj mi mu taxawu mbir mi te it indi saafara ci jafe-jafe ca Ourossogui Talibu Daabo ak Mbuur ca Polemet kilifay kuréel gaa ngi sant liggéeykat yi ci topp dogalub selanglu gi te di sàkku ci waa fonction publique ñu taxawu ci liggéeyub tolloole payoor yi ak kopparal yi ci jagleel dëkkuwaay yi ñeel liggéeykat yi féete ci doxal gi ci toppatoo ak saytu warab yi ak dawalkat yi ak ñeneen ñi nga xam ne dañu leen a fàtte ci mbir mi njiitu jëriñ yi app bi mu joxe woon mooy 15 fan ngir ñu saytu ba xam limub liggéeykat yi nekk ci bokk moomee li ngir mën a faj seeni soxla bees sukkandikoo ci kàddu yi Mbaaloja Caam yi. jërëjëf Hadji Bara Gueye weeru koor ca UCAD dañuy ànd ak sunu naataango bii di Abdoul Ahad Mbaye mu dikkal nu ci yëgle bu kuddu jëm ci waxtu yi. ginnaaw jéebaanek pàccu farab bu UCAD defoon ci melokaanu lekkukaay ba ca waxtu dog kudd àdduna ci jàllale ko ci ab yëgle jëm ci lekk gi teg ci ba noppi ci jàngune bu Cheikh Anta Diop bu Dakar doxal gu kudd xamle na ni kooru njàngaan yu ci weeru koor gi yitteel na bu baax a baax liggéeykat yu lekkukaay bi jullit yi tàmbali nañu koor gi ci alxames ji 23 ci mars atum 2023 ci biir weer wi yépp am nañu déggoo ak njàngaan yi ci lu jëm ci lekk gi te moom la ñuy doxal waxtu lekk gi kenn soppiwu ko ci ñu wóorul ci loolu ngir mën a taxaw bu baax a baax woorkat yi dañoo sàkku ca ña yor barab ya ñu waajal ngir ñooñu ci reer bi lekk gi gañu toggoon ca añ bi ngir xëdd bi ak dog li ak ndékki li waxtu yi ñu joxe ngir xëdd bi jàpp nañu ko 4 waxtu yu teg fanweeri simili yi ba juróomi waxtu yu teg 40 simili yi te dog gi fukki waxtu ak juróom benn yu teg fanweeri simili yi ba fukki waxtu ak juróom ñeent mën nañu ko soppi loolu lépp doxin wi ngir reer bi day wéy ba ci njàngaan bu mujj ñëw lii lañu dawal ci xët wi ki doon jokko ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Abdoul Ahad Mbaye loolu de lu war la war nañoo jàppale bu baax sunu bokki njàngaan yi di ci nuyuwaale bu baax nag sunu naataango yi bokk saabal te nekk ci jàngune yi lu soxal nag lijjanti China Mal moom nag egsi na fii ci Ndakaaru jamono ju jaaxle jeexee ci way jëfandikoo yi foofee la njàqare jaaykat yi ak waa Auchan tàmbali ñu teewlu ci Mor Mbaye.
Sinamal mi di lijjantik yaxantu gu mag agsi na ci gëblëk Sénégal saasin bu mag bi joxe nag lu ëpp fukk ak juróomi junni yu ñu mën a jëfandikoo te ñu defe ko ca Siin ci ay njëg yu yomb ma nga ca Mermoz te cité PCC yi jawoon ak ay njëg yu xéewale ay junniy jëndkat yu bëgg biir yu baax gaaw nañu wutali Sinamal bu fekkee ni nag ubbiteg lijjanti gi dafa indi ak yombal ci jëndkat yi indi na itam ak jaaxle ak sooxe ci jaaykat yi njëg yu yomb yu jaay saasin yi mën naa indi xalaat nag ci lu jëm ci denc ak yaatal bay dunde yi ubbiteg Sinamal ak i njaayam ci njëg yu yomb indi na ay laaj yu jëm ci ëllëgu jaaykat yu ndaw yi ak lijjantik saa Sénégal yi ngir nag rawante googu dañoo war a yokk seen mën-mën ngir rek indi ay jaay yu baax ak nag xalaataat ci seen anami jaay ngir rek nag gën fee am doole njiiti waykoom yi ak jëfandikat yi am nañu wàll gu ñu war a doxal ngir rek jàppale ak suqali lépp lu ñu defaree fii ci Sénégal ngir mu gën a baax te nekk ci kaw seen mbokk Mor Mbaye Saabal tomb net. jërëjëf Serigne Mor dañuy dikk nag ci li jeexal xibaar yi mu ñeel xeex bu tar bi amoon fële ca Jiwaalo doxoon ci diggante ñaari daara nu teewlu ci Soukeyna Gueye. xeex bu tara xewoon ca lelu Caritas ca Jiwaalo doxoon ci diggante ñaari daara Serigne Babakan doon jàmmarloo ak ñetti dongay Serigne Bay ba deret tuuru ci di li l'Observation bind li waral xeex bi mooy Babacar Kan mi doon noon xaritub Serigne Baye doon wërete ba Babacar jël dogalu beru ndax moo ëppale ay donga loolu nag naqari dongay Serigne Baye rawatina ñii di Mor Sarr Mouhamed Thiam ak Babacar Diagne ba ñu teqalikoo ñoom ñett ñi doon jéem a yàq xew-xew bu Babacar doon amal mu mer ci lool ba dóor kuur kenn ci donga yooyu mbir maa ngi xewee ci buntu këram ginnaaw ay kàddu yu ñu doon jokkale te ba donga yi toppee Serigne Kan dafa laqatu ci biir këram ñu fekk ko fa wër ko ndomba ci la dóor kuur Babacar Diagne deret ji tis ñu rawale ko ca raglu bu Jiwaalo ñu jàllale ko Thiès waaye fi mu toll nii mi ngi ci duggante dund ak dee ba ñu ko yëgalee takk der yi wàcc nañu ca barab ba jàpp fa Babacar Kan ak ñaari donga ya ca des ña nga Mbuur ñu tee waaye nungu si na ngi leen di yooto mu nekkoon seen mbokk Soukeyna Gueye ngir Saabal. Soukeyna Gueye tey de dawoo jàng moom jaajëfal naa la bu baax Gueye Ndiora ay ca bokk yi loolu moo bural xibaar yi maa ngi jaajëfal la ñëpp ñi ci jàpp mu yemb dalee ko ca gëstukat ya bindkat ya ak dawalkat yi ci lotaabe gi Nogay Dieng moo ci feggoo ak Haji Bare Gueye jàmbaari Saabal di jaajëfal itam sama xaralakat bi Dame Diop Sa Touba ragal koor jaajëfal naa itam ñëpp ñu jàpp ci yaatale xibaar yi yal na nu yàlla defal kenn lu jàmm nag des ko suuxat